mbokk internet yi ñu ngi leen share bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen nga di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seen ay commentaires. xibaari wàllum làmb lañ koy tàmbalee jàpp leen bu baax kookee di Gris 2 nag lutteur bu Fass boobee mooy jaar ci kaw doomu dangu jël bu amul benn werante comme ni ko fësalee et que ci noonee nag moom mel mooy doomu dangu daanu na waaye nag dëkkam boobee di Tëngéej am nañ ndam ndax jàpp leen seen équipe de football bi nga mooy TFC mooy gàddu championnat bi comme ni ko fësalee ginnaaw gi ba mu jaaree ci kaw GF benn bal ci dara kon jàpp leen bu baax kon ci yeneen jonte yi Dakar Sacré-Cœur nag mu ngi wéyali di wane dooleem nag muy jàpp ki bi di leen làpp yi yaa ci noonu dafa doxantu ci kaw jàmbaar 7-2 bu fekkee nag club bi mooy Guédiawaye mujjee naa am ndam devant US Gorée benn bal ci dara Stade Mbour Témbo AS Pikine 0 partout bu fekkee US Ouakam moo am ndam devant Jaraaf ñaari bal ci benn ek jàppale les Samba Linguère foofee ci stade bu Mawadou Wade ñoo dara Sonacos am fa ndam bu am solo benn bal ci dara ci classement bi nag Tëngéej wéyale na yoonam nag 49 points Jaraaf 42 points ci suuf na xaw na serré lool ndax ñu ngi fësal kat 10e bi mooy Jamono Fatick avec 28 points GF 26 points Stade Mbour 24 points même nombre de points que Casa Sport Jambar mooy Mabandad ak 21 points équipe yooyu ma mujj lim nag kenn wàccagu ci Wakam donc moo assuré maintien am ci noonu loolee nga xam ne mooy dernier zone bi dina décisif xool ba xam ñuy dem ci Ligue 2 bi. ñu bàyyi foot local bi tolli foofee ci Tugal FC Bruges mooy champion foofee ci Belgique bu fekkee Galatasaray mooy sacré champion en Turquie et que boobee mooy 24e fois nag ci seen taarix comme ni nga ko fasilee et que ñoom nag ñu def lu rëy ñu am 102 points et que kon dañuy égaliser Juventus bi am mën a jaloore bu nu mel. kon ñi ngi fësal level seen palmarès diis na lool comme ni nga ko fësalee ndax jàpp leen bi mooy seen 61e raaya jàpp leen kon ñoom ñooy club bi am ñoo ëpp ay trophée foofee ci Turquie et que ñu desandi ci Turquie club bi mooy Fenerbahçe fësal nañ ne ko kee di Leandro Bonucci dina fa quitter librement waaye défense italien boobee nag bu fa bawoo lim fësal mooy que kat dina jël sa retraite comme yenn ci ay joueurs ci Mani Kroos noonu la ko amalee jàpp leen bu baax la champion d'Europe kon moom dina aj ay gorazam à l'âge de 37 ans. foofee ci Portugal doon nañ joxal seen ab coupe ci noonu Porto kat moo koy mujjee gàddu devant Celtic comme ni nga ko fësalee kon nag bi mooy seen 3e année consécutive nag ñuy gàddu raay boobee ak 20e fois ci seen taarix. seen coach bi moo amal jaloore boobee di Sergio Conceição moom kat du doonati entraîneur bu Porto comme ni nga ko fësalee ci noonu actuellement mi ngi en négociation ak club bi mooy Olympique de Marseille ci loolee dinañu may jël ñuy utali foofee ci France kii nga xam ne mooy Luis Enrique jàpp ne pour remplacer Mbappé nag du yomb dara waaye dinañ def luñ mën seen kéemtalaay kattan ñu jënd 5 à 6 jours bu ko defee ñu tabaxaat équipe bu yees et que Paris Saint-Germain sax ñoom ñi ngi dalal benn portier bi nga xam ne moom mooy uyoo ci Savonov jàpp leen bu baax nag benn portier russe ñu doon doxal ca Krasnodar kon moom dina utali ci club bu capital boobee pour un montant de 20 millions d'euros ak i mbaqus muy soxandikoo ci Fabrizio Romano dafa ñëw nag ma ràpp leen pour uutu kookee di Keylor Navas bi nga xam ne dina fa quitter librement. l'ancien bébét mooy ñu indiwaat kat seen ancien joueur bi mooy Raphaël Varane bi mu dafay quitter fa ci Manchester United Bein Sport nag jàpp leen bu baax mu taataan ay kàddoom mu ne lu nekk mën naa xew nag ndax moom mi nga fin de contrat et que sax loolee mi ngi koy doog arrivé ci carrière am kon moom dina jël temps bi nga xam ne dina ko may mu réfléchir xool ba xam lan mooy doona beneen challenge am et que jàpp leen bu baax kookee di seen course challenge mooy Frankie Hez mi ngi ci woon utali foofee ci OGC Nice jàpp leen bu baax ndogal boobee jël na ko nag buñ soxandikoo ci kayitu xibaar yi kon dina quitté ci club boobu ñu déppale les Sang et Or de Nampalys Mendy FC Nantes nag mi ngi ci négociation yi kookee di Anthony Lopes kon portier portugais boobee mi ngi doxal ci Lyon waaye jege na lool nag quitté fa comme ni nga ko fësalee ginnaaw ba mu fa doxalee atu takku lool. waaye li nga xam ne nag moo ñuul ci soow bi mooy que kat loolee di salaire bi nga xam ne lay fay ko ci Lyon xaw na takku nag ci noonu FC Nantes nag mi ngi ci waxtaan yi et que foofee ci Angleterre kon léegi fësal nañ ne kat ñeenti club bi ñoo yéeg ci English Premier League bi pour la saison 2024-2025 boo soxandikoo ci kayitu xibaar yi Southampton ginnaaw gi kat ba mu jàll ci playoff yi devant Leeds United benn la ko daan jàpp leen bu baax kon Sékou Mara dina ñëwaat ci loolee li nga xam ne mooy Premier League bi même que Leicester ak club bi nga xam ne mooy Ipswich Town et que loolee di Premier League xam ngeen ne City moo ko gàddu ci noonee amal nañ kat
loolee ñu naan parade devant leurs supporters ñu def genre fête yi noonee nag présenté ne seen ñetti raay am nañ ko ci saison bi muy coupe du monde des clubs super coupe d'Europe ak loolee di Premier League comme ni ma ko fësalee waaye kooku nga xam ne moo amal performance boobee du kenn ku dul Pep Guardiola buñ soxla ko ci Milan Sport dafa jël ndogal nekk dafay quitté ci club Sky Blues boobee l'été prochain nag lañ fësal kon xibaar boobee voilà dinañ ko toppandi bu fekkee ki nga xam ne aussi il fait partie des artisans de ses performances kooku di Kevin De Bruyne boo soxandikoo ci Mirror Sport moom kat dina wéyle ak les Sky Blues mooy kat dina xaatimaat contrat bu bees comme ni nga ko fësalee kon joueur bu 32 ans boobee yenn ci ay club saoudien nag ñi ngi doon waxtaan ak entourage am bu ko defee ñu mën ko convaincre waaye moom dafa jël ndogal wéyle foofee ci Angleterre. Manchester United kooku di Sofiane Amrabat mu ne jàpp ne voilà nag pour moom Manchester United voilà benn option la pour moom bu ko defee mu mën a wéyale foofee doxoon na Fiorentina moo leen ko abal ñu fixé ci loolee di clause waaye ci kaw Manchester United kat levé ko mën na fa descendi waaye li ñu fësal mooy que voilà nag marocain boobee dafay delluwaat ci Italie waaye moom bëgg na lool nag descendi ci Angleterre nag club bu mu yàgg rêvé la et que ñu ngi fësal ci club bu United boobee ko kii di Erik ten Hag voilà nag risque sérieusement nag ñu dàq ko foofee ci club bu Red Devils boobee naam gàddu na loolee di fay ko bi The Guardian moo fësal xibaar boobee bés bu fa bawoon ak jàpp leen bu baax nag ñi ngi lim ay courses mën nañ ko mën a uutu ci club bu Red Devils boobee ñu mën cee lim ko ci mënee Thomas Frank ca Brentford Pochettino mu bawoo ca Chelsea Tuchel ca Bayern ak ku ci mën ni McKenna benn moom monteloo waa Ipswich Town kon ñooñee ñëpp ay option lañ pour club boobee di Manchester United Mikel Arteta mbébét bi am na ko nag mooy recruter kii nga xam ne mooy Marcus Rashford jàpp leen bu baax nag mi ngi sax ci waxtaanee pour un éventuel transfert et que foofee ci Espagne ki nga mooy Mamadou Sylla vraiment nag mu dugal bi nga mooy may clubam boobee ñu monté waat ci Liga EA Sport bi ginnaaw gi ba ñu wàccee jàpp leen club bi nga xam mooy Real Valladolid ñoo daan 3-2 kon ñoom kat dinañ doxalaat ci li nga mooy Liga bi et que ci Liga boobee jeexal nañ nag seen ay bëccëg jàpp leen Barça moo jaar ci kaw Séville ñaari bal ci benn Lewandowski moo njëkk a lakk caay à la 15e minute El Nesiri égalisé 38e kooku di Fermín López dugal ñaareelu bi à la 59e minute kon doomu espagnol boobu ñu formé ko ci Masia bi jàpp leen bu baax dugal na 11 bi ci saison bi kon moom mooy deuxième meilleur buteur ex aequo ci club catalan boobee. bu fekkee wane na boppam nag c'est grâce à Xavi bi am na confiance ci moom ba tax na kat ba mu dugalee mu dem rendre ko hommage nag jàpp leen Xavi dina quitté ci club boobee comme niñ ko fësali et que ginnaaw gi ndam boobee en conférence de presse journaliste yi laaj ko est-ce que vraiment féex nga nag booy quitté Barça mu ne mënul waxee noonu vraiment nag ak lu mu mënti wax mooy que bëggoon na descendi foofee doxal waaye voilà nag mënul nekk kon lu mënul nekk nag faaw nga xooli la neen et que yemul foofee ci ay kàddoom mu ne dafa nduru nag kàddu yem na dana ko jibal loolee nag benn tremblement de terre dëgg la woon et que moom mënul expliquer lan moo waral kat kàddoom yooyu vraiment nag ñu mën ko dëppalee comme tremblement de terre et que ñu ngi fësal bu fekkee moo am na lu muy rëccu nag mooy recrue bi nga xam ne indi na ko ca Barça muy Romeo Sport moo fësal xibaar boobee waaye seet sa gën nag mu ngi koy souhaiter le meilleur mu ne ak lu mën di xew vraiment nag def na lu mën ba tax na nag il est temps mu noppaloo xooli yeneen ay mbir et que nag xibaar bi Archivo VAR moo ko fësal mu nekkat Barça mënoon na doon loolee di champion d'Espagne nag ci saison bi bu fekkoon kat VAR deful erreur yi comme ni nga fësalee ci noonee ñu ngi fësal Barça bokk na ci équipe bi nga xam ne VAR gàllankoor na leen lool ak Real de Madrid nag mooy équipe bi nga xam ne mu ëpp lu mu bénéficier nag ci ay poñ ci wàllum VAR. ginnaaw gi ba ñu jeexalee seen championnat 2023-2024 ci noonu kii nga xam mooy Artem Dovbyk moo fa dàq dugal nag avec 24 buts ki nga xam mooy deuxième mooy Charlotte avec 23 buts comme ni nga ko fësalee Jude Bellingham di troisième avec 19 buts et que meilleur passeur dixième nag du keneen ko doomu espagnol bi mi ngi doxal ca Villarreal muy Alexandro Banaya avec 14 passes décisives. William mooy ñaareel avec 11 passes. bu fekkee Fabrizio Romano mi ngi fësal kii nga xam mooy Alvaro Morata nag li nga xam ne moom la xaatim ci ay kayit te voilà nag dañ cee fësal ne loolee di clause libératoire am mooy que clause bi nga xam ne mooy may ku ko teg mën nañ ko jënd ñi ngi koy xayma ci 12 millions d'euros jàpp leen club yu bëri nag bëgg nañ attaquant espagnol boobee. ñu bàyyi Espagne utali foofee ci Allemagne comme ni ko Man City defee jàpp leen bu baax Bayer Leverkusen aussi def nañ lu nu mel ñu def seen Prade boobee ak i seeni supporters cet après-midi foofee ca
Bayern Arena sax lañ ko amalee pour célébrer seen doublé historique bi nga am nañ ko balaa nag ñu doxal ci saison bi yëpp ñu am benn laaj yi comme nuñ ko fësalee ek nag ñoom ñi ngi xalaat seen ab ëllëg pour la saison prochaine ndax dañuy doxal li nga xam mooy Ligue des Champions ci noonee boo soxandikoo ci Petit Gol amal nañ déggoo ak kookee di Alex Garcia bi nga xam ne moom mooy capitaine bu Girona bi nga xam ne wane na boppam lool ci saison bi ci Espagne. kon jàpp leen bu baax nag montant bi nga xam ne mooy may mu quitté foofee ci Girona ñu koy xayma ci 15 à 20 millions d'euros et que Harry Kane mooy remporté soulier d'or bi mooy ki dàq dugal comme niñ ko fësalee ci saison bi ek Bayern na nag mën naa ne lépp yemb na kookee di Vincent Kompany xaatim nañ koy yëpp kon moom mooy doon seen nouvel entraîneur mu remplacer kookee nga xam ne mooy Thomas Tuchel ba léegi nag jot na ci ay koppar lu mat 12 millions d'euros ci transfert bu Belge boobee. sax liñ fësal mooy que moom dina xaatim benn contrat bu ñetti at toujours buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano. Xavi Simons nag du delluwaat foofee ci Paris jàppale dinañ ko abalewaat nag une 3e année consécutive et que dina doxal foofee ci Leipzig Saint-Gilles moo fësal xibaar boobee. et que ci Italie li gën a fës seen xibaar jàppaleen bu baax Napoli bi nga xam ne malheureusement duñ doxal ci compétition européenne yi ndax 10e lañu terminé ñoom nag voilà nag ñu ngi ci woon amal déggoo kookee di Antonio Conte mu ndar fa xaatim contrat buy dem ba juin 2027 salaire record ci club boobu bi yéen mosuñu ko fay ab coach kon moom mi nga xam ne mooy Antonio Conte lañ ko fa dara fay et que buñ soxandikoo ci kii nga xam ne mooy Di Marzio jàppaleen moom sax dina amal daje ak directeur sportif bu club napolitain boobee dans les prochaines 48 heures comme niñ ko fasalee et que voilà salaire boobee nag moom gën na ci xuus ñu ndar ka xayma à 8 millions d'euros annuels. L'éternel Mbaye Niang bi nga xam ne dafay dugal bi am solo jàppaleen club boobee di Empoli bi am ndam moo leen waroon de face à AS Roma ñu def loolee nag grâce à l'international sénégalais mu dugal un but libérateur ci dernier instant ñu daan ñaari bal ci benn comme niñ ko fasalee. ñu romb Frosinone à 1 point kon Frosinone moomee sax ñooy wàcc ci li ngeen mooy série B bi kon vraiment félicitations à Mbaye Niang ek dina ñëwaat ci moom ek nag libre depuis son départ foofee ci Angers l'été dernier Sada Thioub bu jàppaleen ailier boobee mi ngi doxal nag foofee ci Iliman FC ci 2e division Kazakhstan ek depuis mars dernier nag lañ fësal buñ soxandikoo ci joueur SN kon moom dugal na nag 2e biwam sous ses nouveaux couleurs comme ni mu ko fësalee. kan moo war a titulaire ci li nga xam ne mooy suñu joŋante ñu war a amal contre Mauritanie RD Congo et que pour seen nag mu lim ñett ñi muy Abdallah Sima Habib Diallo Nicolas Jackson bu fekkee Nicolas Jackson na wane na boppam waaye est-ce que équipe nationale Sénégal bi nga ko commencé teg ba tey imposé gul benn zone de couloir naam il est technique kii nga xam ne mooy Abdallah Sima voilà nag on n'a pas encore vu voilà nag son apport en équipe nationale. ndax bañ koy woolu ci kan bi gaañu mooy toxal mënu ko ab doxal voilà nag il aura l'épingle du jeu ci suñ joŋante yooyu waaye est-ce que Aliou Cissé dafa nekk di xool gauche wala droite ndax xam ngeen ne moom dafa am ay joueurs yi nga xam ne daf leen wóolu ku ci mani Habib Diallo bi nga xam ne saa bu ko tegee nag dafay wane boppam quoi qu'on dise un attaquant fixe ci kan bi wane na de quoi il est capable kon buñ moyul kat moom it mooy Habib Diallo moo dara doxal ci kaw ek nag joŋante yooyu yéen nag dinañ ci ñëw def ci jàngat yu gën a yaa bu ko defee kat li nga xam ne moom la ñuy séntu mooy 6 points bu ko defee kat ñu raw suñu adversaire mën na sànni Caravage am suñu ticket bu ñu mën a war a may ñu dem foofee ci mondial 2026 et que kookee di Mbaye Niang est-ce que jotul Aliou Cissé woolu ko ñu bëri dañuy samp laaj boobee waaye li leer ba leer mooy que aussi voilà nag attaquant yi fi jaar yëpp Mbaye Niang loo ko mën a waxal mooy daana dugal naam kan 2019 ci Égypte c'était pas fameux et que sax ñenn ñi ngi doon ruuma naan wàllum xon waaye lu ci mënti am match yi yem ne dugal nañ ko mu doxal voilà nag wane na boppam en tant qu'attaquant fixe kon loo ko mën a waxal c'est un attaquant de métier waaye la Aliou Cissé waxoon nag sa au mois de mars moo yem ñëpp mooy que moom moo nekk dafa bëgg a pause kon pause boobee mooy tax Aliou Cissé ci fulaam bañ kaa woowati waaye lu ci mënti am équipe nationale nag waruñu tëjeel benn porte à n'importe jour kon kuy wane boppam mérité nga ñu wolu ndaxkat équipe nationale jëm ca kanam loolee kat mooy suñu mbébét gaañee ma dafa fa xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.